dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko 24 heures yéenekaay dikkaat naka ci ubbiteefu école yi yéenekaay bi ne année 2023 daanaka nag jafe-jafe dong moo lalu ci ubbiteefu yoon ñu ne banc table banc yi enseignants yi ak yenn ci saal yi nga xamante ni si mënaguñoo dalal gone yéenekaay ne bëri na ay problème ñu ne cobbooy naka fi ñu tooni ci ubbiteefu l'école bi bu jaaxal acteurs yi rawati nag waajuru ndongo yi nga xamante ni si ñoo nga ca ñu wax ci leneen te moo di enquête yéenekaay Touba naka moo ngay xeex li nga xamante ni si moo di extrémisme religieux Touba porté na combat bi xalif général des mourides fi mu toll nii nag am na ab règlement boo xamante ni teg na ko secteur éducation religieuse fi mu ne nii nag ñëpp ñi nga xamante ni si dañoo bëgg a jiite nag ab jàkk wala sax gérer mosquée boobee sa Touba war nañoo conformer ak njàngaleeg Serigne Touba gouvernement bi nag adhéré na ci boobu les projets yéenekaay bi fi mu toll nii nag amatul xaar laas yéenekaay di ko feelu ne nouvelle fatwa nag dëkk nga xamante ni si moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké wàllum enseignement religieux foofee nag ca Touba am na ci ab coppite ab doxalin boo xamante ni si tëral nañ ko la ñu tëral moo di yéenekaay bi ne tëral na leen moo di 50 000 avortement yi nga xamante ni si nemmeeku nañ ko si biir at yéenekaay bi ne fi mu toll ñoo ngay traqué criminels yi docteur Sow naka jiitu na ca ndax fintoon yi la ñu gis naka buñ ko waxul naka fintoon yi jafe-jafe mun na cee am li am bu am kay Le Soleil yéenekaay moo ngi xëy di ko fasal te moo di processus électoral naka vers la présidentielle mbir ma naka moo ngay gën a corsé wu flambée de 50% jëm naka si retrait fiche parrainage yi présumé faux Khalifa Ababacar Sall entre dans le jeu yéenekaay bi ne fintoon yi naka mbir mi leer na nag léegi mu leer surtout quotidien li war a leerakut kay moo di wàllum parrainage boobee yéenekaay bi ne moom mooy tuul ay doublons yu externe yu bëri naka dina si am loolu nag ab xëy ni mii na équation jafe-jafe dëgg la nar a doon lu xamante ni si pour ñu saafara ko dina métti nag Walf Quotidien parrainage yeewi c'est chacun pour soi fintoon yi waaye yeewi askan yi ngoyoo ngoy booti doomam la fintoon yi ku nekk buum nga say kaaka jaarteelu bopp ndax ku nekk nag li nga bëgg moom sa morom bëgg li mbëtt mi bëgg la mbar bi bëgg yéenekaay bi xëy na koo fasal te moo yéenekaay ne élection présidentielle 2024 boobee Pastef nag entre l'heure et l'heure nag xëy ni mi dëgg moo nekk ca mbiyam ndax seen yaakaaroon seen candidat di Ousmane Sonko tëj nañu ko te gars yi nag amaguñu yaakaar ne dina bokk ñi fi des ànd ak moom ku nekk yaa ngi boot sa sër nag boot ngoyee ngoy doomi boomam source aani lu ngeen mënti wax naka fintoon yi demande dem si fichier parrainage bi plus de 170 candidats yoo xamante ni taxaw nañ ci buntu direction des élections laaj ay fiches de parrainage ñoom ñëpp nag la ñu bëgg moo di rek laaj réew mi yéenekaay bi ne bareegum nañ waaye nag laaj bi ñu samp mooy ndax ñoom ñëpp dinañu jàll ndax parrainage bi ndax nañ ko motal lu mu ci doon li nag problème la boo xamante ni si dinañ ko régler désignation jëm ci coordinateur ak parrain nag foofu ca Benno Bokk Yaakaar les responsables socialistes ñoo ngay créer scandale ndax jàpp ne scandale dëgg moo lalu ci mbir moomee Alioune Ndoye nag la muy réclamer moo di ab réunion d'urgence bu seen parti boobu Mame Bounama Sall nag fintooni dafa jaaxle yéenekaay bi ne nag waa PS ñoom fintooni sëngëm nañu ndax nañu tànni nag gisuñ seenu bopp détail bi nga xamante ni si moo am ci sommet Benno Bokk Yaakaar seenu ndaje pacte d'engagement Amadou Ba ak yeneen di poñ yoo xamante ni si gaay tàqan nañu ko si boobee jamono l'observateur di ko jéem a tàqani te naan Amadou Ba ak pacte d'engagement éthique nag choix des délégués du parrainage ak promesse de correction Macky Sall ba mu ca noppee la mu ca wax moo di victoire bi nag moo ngi seen catu loxo bu ngeen góorgóorlu tuuti mën ngeen ko am Sonko se tourne vers la justice parrainage écarté par la DGE yéenekaay bi na fintooni ñoom tourné waat nañ ci justice ba ngir xool nees war a def rek ba Sonko moomee lañ ko teg ñu mun koo dindi maître Bamba Cissé déposé na ab référé contre la décision ndax décision boobee jàpp nañ ne tegul ci yoon ndax fintooni dañoo bëgg rek écarter Ousmane Sonko ci yooyee élection yor yéenekaay xëy dalal Dame Mbodj nag la muy yëkkati ci candidat nag wax na ko nee na bu dee élection yi jaar na yoon Amadou Ba bi waa Benno Bokk Yaakaar jiite jaru du yegg sax second tour bay wax waxu gañe nag wax ci tàggat yaram ak lamb ji taxaw naka diggante Ada Fass ak Zos yéenekaay bi ne lamb ju nar a neex la Alioune Ba soog boobee àdduna ci nee na Zos pour créer la surprise yéenekaay bi ne ndax moom nag bu màggat la du yàqu ngooñ Ada Fass naka daf ko war a respecté lu ko mooy rek dina am lu ko bett lool lamb jàngoog Ada Fass Zos bu ko kenn wuute ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg